kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daanale jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul. waa ma ne yëg nga dara. koor de ku ko santaane woon ku dul yàlla. gars yi are lañ lay doon are. lu leer nga wax de. lu leer nañ nga wax. ñu rek waa Tamba ñoo war a yem ci yaaba nga def. waxuma loolu. balaa tàngee tàngee kat. ma ni. waa ji laay wax. waa jan. waaye mii. waaw sa xarit. sa doomu ndey la de mi ngi naan ma keroog mboqam bu jege nga ko sax. dama ne buñ nee diw baax na. lu ñuy wax. mboq yi. waaye wuy ma. yow taxawoo premier jour bi nga ne ma jàpp leen ko kii ku baax la. waxin la rek waxin la. waaw waaye kii gis nga ba muy jógee ca dëkk ba. fitna la fa génne. fitna daa gaaw ñaan affectation ñu affecté ko de. kii ëmbal fa doomu jàmbur benn mineur bu ndaw. bon. benn mineur bu ndaw. dossier boobu ba léegi gaa yaa ngi koy ngune de. tëni bi la doon bu boo mais nëkk ni waroon na ko fekk kër xaj. kër xaj. ah ñu ngi doyen de xamewuñ ko loolu nag dëgg-dëgg. kii. du nitu dara. doyen ne ma nga ca kaw. du nitu dara. yow kat da nga ma wax premier jour yi nga ne ma ku baax. moom moo xaritam boobu ñoo yem si per. per moom ku baax la. si say neuf boo ci juutal mu fekk ma room. am. loolu la naanal mën ngaa naan. kii daa wóor di. naa ni lan ma woor nga naan ma naan. woor kay defatu ko. woorul. nan la nit di mën a tooge ci der di jëw yàpp. comprendre loo de. amul comprendre. moo la tee doon ndoxandem fii ci dëkk bi. comprendre loolu li ma wax. nga yett si deram bi yëpp. moo la jël fat la. bu la bawoon nga yenn sandaa lool di jaay kon ba tey waxatuñ ko. man def lu baax laa xamul lu muy jariñati. yenn yi nag baaxul borom kër nga waxumal dara waaye weer wi ñu ne. julli du def yenn yi jëw dafa araam. ni ngeen mel baaxul. day leen yàq der. ni ma ko gisee rek yàlla xam na ne man sax li nga doon laajuma la ko de. billaay laajuma la ko. laajuma la ko de. li nga doon wax ñëpp dugguma ak yow foofu. ndax woor ba 3 heures ñàkk ko moom am na lu ko gën. comprendre rek waaye waxuma ko neen. waxuma ko neen. defal téeméeri astafurlaa rek.